أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بقيكم بما حديث جرم ñentel دا تنبلي عن أبي ذر رضي الله عنه أن ناسا نكأوني من أصحاب رسول الله نبكتي àndaale yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xaala waxoon nañu lin na bii ñel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah yow yonent bi yàlla bi zahaba deme na ahlu dusuur ñooñ alal ya bil ujuur ci yool ya yu salluuna danañu julli kama nu salli niki ñuy julli wa yasuumuuna tañu woor kama nasuumu niki ñuy woore ñun wa yatasaddaquuna te ñuy saraxe nag bi fuduli amwaalihim ci deseti seeni alal xaala mu ne awalaysa qad jaala ndax defut allahu yàlla lakum ne leen maa loo xam ne tasaddaquuna da ngeen ci mën a saraxe inna lakum naka ñeel leen bi kulli tasbihatin bépp sàbbaal sadaxatun sarax wa kulli takbiratin bépp allahu akbar sadaxatun sarax wa kullu tahmidatin bépp sant yàlla sadaxatun sarax wa kulli tahlila bépp wax la ilaha illallah sadaxatun sarax wa amrin digle bil maaruf ci njekk sadaxatun sarax wa nahyin tere an munkarin bu dis lu bon sadaxatun sarax ba tey wa fi budhi ahadikum nekk na ci bëyum kenn ci yéen sax sadaxatun sarax xaalu ñu ne ko yaa rasulallah yow yonent bi yàlla bi ayati ndax dana dikk ahaduna kenn ci ñun shahwatahu bànneexam wa yakunu tey nekk lahu ñal ko fiha ci moom ajrun ab yool xaalam ne araaytu wax leen ma law wadaha doonte defoon na ko fi xaraamin ci lu araam akaana ndax du nekk xale yi di ko war wisrun bàkkaar fa kadalika noonu la ida wadaha dem def na ko fil xalaala ci lu lew kaana mu nekk lahu ñal ko ajrun ab yool rawahu muslim abu zar nee na daa am ñenn ci saxaaba yi ñu demoon ci yonent bi te ñoom ñu ci jublu mooy fuqaraul muhajirin mooy ñi gàddaayoon Makka demoon Madina te nekkoon ñu ñàkk amuñu woon alal nee na ñoom dañoo dem ci yonent bi ne ko yow yonent bi yàlla bi gaa yu am alal daal yóbbu nañ tiyaaba yépp yóbbu nañ ko ndax ñoom bu ñuy julli ñoom ñu ngi julli bu ñuy woor ñu nit ñoom ñu ngi woor léegi nag ñoom am nañ alal joo xam ne mën nañoo faj seeni soxla faj soxla seeni njaboot ba mu des nag ñu mën koo saraxe def ko ci yoonu yàlla te loolu ñun mënuñu ko nga xam ne ñoom ñii way ñàkk ñii dañ leen a ñee ci loola ci tiyaaba ji nga xam ne yaakaar ne nar nañ leen ko ëppale ci loolu yoon dem ni leen li ngeen wax di dëgg la yéen de amu leen alal ju ngeen saraxe waaye nag yàlla defal na leen lu ngeen mën a saraxee ne leen subhanallah boo wax rek jàppal ne bindal la ci tiyaaba yi ku saraxe allahu akbar boo wax it bindal la ci tiyaaba yi ku saraxe alhamdulilah joo wax ba bépp sant yàlla bindal la ci tiyaaba yi ku saraxe ba tey laa ilaha illallah joo wax rek bindal la ci tiyaaba yi ku saraxe ba tey ne leen boo digle lu baax sax ñu bindal la ci tiyaaba yi ku saraxe nga tere lu bon noonu ñu bindal la ci tiyaaba yi ku saraxe ne leen àgg na ci sax kenn ci yéen bu jotee soxnaam sax ñu bindal ko ca tiyaaba yi ku sarax maanaam kenn ci yéen bu jotee soxnaam sax ñu bindal ko ci tiyaaba yi ku saraxe bi mu waxee loolu nag ñoom sahaaba yi daal koy laaj bu yéemu rek lañ ko laaj ne ko yow yonent bi yàlla bi nit day jotee soxnaam amee ci bànneex walbati ko amee ci tiyaaba yonent bi ne waaw ndax moom kat bànneexam boobu bu ko faje woon ci foiraam day am bàkkaar ne leen noonu la rek bu fekkee ne da koo faje ci fu ko lew ni ki soxna dana ci amee tiyaaba te tiyaaba yi ku saraxe la ci am rawante na bu fekkee moom muy jotee soxna da caa yéene sax fegu rek fegu mook soxna sax fegu ba seen xel dal kon bu am moom tiyaaba yi day gën a yokk nga xam nag jaamu yàlla bu rëy lay doon moo tax ni ko saraa bi waxee naan fal jimaa yakuna ibadatan ida nawal insaanu qadaa xaqi zawja wa muashiratiha bil maaruf aw talaba walad
aw afafan aw nafsihi aw zawjatihi aw ghayrihi min al maqasid as-saliha nga xam ne waaw moom tiyaaba ji day gën a yokk. kon ñoom ñu ñàkk ñooñu ñëwoon ci yonente bi di ko jàmbat loolu yonente bi xamal na leen ne du alal rek lañ mën a saraxee waaye bunt yi ñu mën a saraxee bari na yi nga xam ne boo ko defee rek mel na ne saraxe nga yooyu bari na rawante nag yi mu leen tuddal nag ni ko wax subhanallah ba allahu akbar ba alhamdulillah ba la ilaha illallah ba digle lu baax wala tere lu bon àgg sax ba ci ku jotee soxnaam sax amal na leen ne ku amul alal jum mën a saraxe it bu defee benn ci yooyu rek mel na ne saraxe na nga xam ne ñooñu ñëwoon di jàmbat loolu yonent bi ñu ñàkk ñooñu du dañoo iñaane ñee am alal déedéet dañ leen ñee rek bëgg am tiyaaba ju toll ji ñu am loolu tax ñu ñëwoon doon ko jàmbat yonent bi noonu lu yàgg dégg ci yonent bi mu leen tuddal saraxe nu mu amee njëriñ ak ci jullit bi war a góorgóorlu ko farlu loolu tax bi ñu amut alal it mu xaw leen a jaaxal ñu bëggoon a am ba mën a saraxe bu réer ba am tiyaaba jooju loolu rekk a tax nga dégg ne saaba yi ñoom it dañoo xéeroon ci lu baax lool ci def am yiw nga xam ne lu ñu dégg rek daal yonent bi wax ne lii lu baax la day li jaralu de ngir bëgg a màng tiyaaba yi loola nga xam ne sax de àggoon nañ ci jëf yu baax yi dañ koy njëkkante jëf yu baax yonent bi digle dañ koy njëkkante ngir rawante ji